sëriñ bi ak njëlbeen gi nam doon na mu sàmme woon doon net li ni mu amee téere bi nga xam ne ci la jàngee aruud sharhu damaami nii boobu sëñ Mamour Anta Sali nee na ba mu wéree da ko laaj ay bayit ci biir téere bi nee na ma leeral ko indi sarxu ba indi boolem suwaahid yi mu ne ma yow de ni nga ko déggee sax man déggewum ko noonu ne ma yow de ni nga ko déggee xam naa kenn laa xam koo xam ni mën na la xaw a jege ci dégg gi mooy alqaadi ma jaxate kala bu ñëwoon tey ci misaal téere bi njëkk a am ci kaw suuf téere xam-xam wax na nam ko amee loolu mi ngi ci an-Nubzatul Mubaaraka bu Cheikh Mouhamadou Ji Dagana sëriñ bi nee na booba ab naar dafay ñëw indi fii téere bu ñuy wax Bidaayatul Hidaaya bu Imaamul Ghazali nee na booba nonga saadu bi ma ko gisee ak moom rek ma ne naar bi téere bi moom faaw nga jaay ma mu ne ma ab dërëm laa ko jaayee ab dërëm waaye booba dërëm yombut sëñ bi ma ne ko waaw baax na léegi da ngay ñëw nu ànd nee na ñu ànd génn dem seeti téere bi Mamour Anta Sali boo xam ne ab commerçant la woon dox du sori bañ ko seetee sëñ bi nee na bi ma agsee moom kii nu gane si bi mu ma séenee ak yére yi ma sol la ne ma yow de yére yeeg ni mu taqeeg ni mu xotti ko nii di wërëb woon a génne kër ga nga jóge daal dem wuti yére yu yees indi dama gaawal sol yi te dindi yee nee na ma simmi yére yu bàkkat ya denc ko fi bërëb ba ngan nga jeexee waa sëñ boobu joxu leen dara waaye nee na ban génnee ma ne naar bi ndax yére yu yees yi bu ma la ko joxoon di ma mën a jox téere bi mu ne ma waaw nee na ma jëlaat sama yére yu màggat sol jox ko yére yu yees yooyee mu jox ma téere muy Bidaayatul Hidaaya nee na moom laa jëkk a am ci téere ci kaw suuf nee na téere boobee ginnaaw bi ci laa ko way tudde ko Munawwirus Sudur bi mu jógee ci géej gi la ko wayaat tudde ko Munawwirus Sudur loolu da nga ci mën a xamee lu bari ci sëñ bi fa mu nekkoon tey ci misaal am na nee na téere ba ca topp téere yi ci topp nga xam ne moom la amaat wax na nam ko amee nee na booba moom it ab naara fi ñëw boo xam ne alxasan la tudd di ab sërif naar boobu bi mu ñëwee indi fi yetti téere wala ñaar dana bi mooy Fathul Aqfal di sharxu Laamiyatul Afham ak beneen téere boo xam ne mooy moom lañ tuddee beneen téere boo xam ne ci waare la jëm mi go sëñ bi nee na bi ma ko gisee ne ma ne naar bi faw nga jaay ma téere yi naar bi ne ma ci ñetti dërëm laa ko jaayee nee na sëñ bi nee na ma ne ko baax na daal di laxas sëñ Moussa Ka nee na wër nañ Kajoor ak Bawol ak Njàmbur booba doon sàkku ñetti dërëm yi mënuñu fat ba am ko nga xam ne boobu mi ngi ànd ak sëñ borom Daarul Muxti yàlla la àndal ak sëñ Masamba Jóob Saam wër nañ gox yooyu yëpp ba delsi mënuñoo am ñetti dërëm yooyu nga xam ne bi ñu ñëwee soxna maam Faty Isseu Diop moo leen jox lañ fayee naar ba sëñ Moussa Ka sax wax na ne diglul ma wax la bis ba Bamba ak Cerno del see pataar booba ña nga pataar nit ñi di ree ngir dayno ngir bor bi ndax wër nañ gox yëpp mënuñoo fexe ba mën ko am téere yooyee ba mu ci jotee moom it mooy ñaareelu téere yoo xam ni am na ko ci kaw suuf ngir misaal itam u sàmmuk sëriñ bi dëgg-dëgg mën nañ koo misaal ci moom li mu wax ne ci misaal sëñ Masamba Jóob Saam mii ma tudd léegi jamono yooyu nee na ànd nañ am fuñ dem gane fa sëñ Masamba nee na
ñu indil leen mburu ci suba gi mburu ak ab soow moo xam ne dexub soow nga xam ne moom lañ daa tooyale mburu mi sëñ Masamba sëñ bi moo ko nettali sëñ Mat Lamin mu nettali ko nee na bi mu ñëwee ma jël mburu bi tàmbali bëgg cee def dax bi sëñ bi ne ma ndax biñ ko fii teg dañ lay wax ne lee ca la bokk ma ne ko waxuñu ko de waaye loolu lañ baaxoo def ngir terale ko ñi ñi terala mu ne ma ginnaaw waxuñu la ci la bokk nag kon bàyyi ko fi te mburu mi ñu la jox nga yem ci sëñ Masamba nee na bi ma delloo bool bi dex ba kenn lëru ko kiñ doon ganale dafa wax ne xanaa sëñ bi daa bëggut maanaam lii ànd ak mburu mi dex bi dexu soow bi ne ma wax a wax bëgg ma leeralu ma ko mbir mi dëgg-dëgg bi ma ñëwee sëñ bi laaj ma ne ko moom de daa jàpp ne sax dañ ko maanaam bëggut moo tax waaye nun la ko tegaloon sëñ bi ne ma juum ci bañ a xéwloo xéwal gi moo gën juum ci lu lënt juum ci jëfandikoo ko te joxuñu la ko nee na loolu moom juum ci bañ koo xéwloo moo gën ne xool sàmm ko sëriñ bi ci boppam itam nettali na boppam ne ca jamono yooyu sëñ Mamadou Anta Sali ànd nañ ci bërëb nee na mu am fu ma yebal ne ma nag ma fekk bërëb bërëb sangam ci sëñ Pire sëñ Buukar yéri Fall fekk nee na ba ma fa demee fekk naa dëkk bépp maanaam di waajal ndekete buur bi dafiy ñëw Lat Joor nee na fu ma romb rek xeetum ndawal gi mi ngi may xeeñ waaye sëñ bi nee na ndawal gi moom xeet gi may xeeñ rek mënuma koo buñ maanaam mënuma nekk xeet gi waxuma laa nag di ci jëfandiku moo tax neen damaa jawal ci sëñ Mor fam ne ba ma demee maa ngi ko fekk mu toog ak sëñ Alqaadi ma jaxate kala ci lal bi ak sëñ Bookar Faari penn yëri ak sëñ al Ibrahima al Baghdadi moo may jóge woon Baghdad ñëw fii bi ñëwee ma wax sëñ Mamor lam ma yabaloon lam ma yónni woon nee na dal di man génn dem ca biti dëkk ba ca àll ba toog fa di ko xaar ndax xeetu ndawal gi ñuy defar ci dëkk bi bëgguma mu xeeñ ma xam nga xoolal sàmm googu maanaam Lat Joor buurub julit la te lislaam la doon atte xaadi ma jaxate xaadil xudaat la woon sëñ Mor Anta Sali gis nga ko di wàllu yàlla woo xam ne moom it da ko doon conseillé xam nga loolu sëñ bi nguuru guy jëmmal lislaam la woon waaye sëñ bi buur yi ci moom daa mës a def ak ñoom dara moo tax nee na ma génn ca biti ba nee na ba ma toogee tuuti am ndaw lu ma fekk ne ma kaay wuyu alqaadi ma jaxate kala bi ma ñëwee xaadi ne ma naar bii day wax ay xam-xam yoo xam ne mosuma koo dégg fenn sëñ Mamadou Anta Sali sax ne ko naar bi de ni mu mënee mokkal kenn laa xam ku mënoon a mokkal ne noonu mooy Omar Fouti Cheikh Omar Fouti laa xam ku mën a mokkal ni mu mokkale ndax boobu da doon wax ay bayit ak ay xadis ak ay shawahid yoo xam ne ñoom dañ ne dañoo woo sëñ bi ngir mu bindal leen ko sëñ bi neen bi ma agsee xaadi daa damm ab bant ci sakket mi sànni ma ko ne ma kaay bindal lu li naar bi wax nee na bant bi ma jël ko teg fii daa di wax ki ma dendal ne ko demal ci àll ba nga wutal ma fa bant bu mën a bind xaadi daa di mooy ndax sakketu jàmbur bi nga xam ne xaadi damm na ko te teguwul borom loolu moo tax nangu ci bind nee na bañ bindee ba noppi dégg nga julli jot alqaadi ma jaxate kala ne sëñ Mamadou Anta Sali bismillah sëñ Mamadou Anta Sali ne ma kaay jiite te booba kat fukki at ak juróom jëpp ma ne am na ko ci kaw suuf ci saaya bam maanaam bay fukki at ak juróom bu ko amee wala yooyu ci lay mag booba lay doog a jàng nekk ca daara ji itam waaye moo leen jiite keroog sëñ Bookar sëñ Bookar Fall mii ak sëñ Boubacar Fall mii pend yëri moom ginnaaw bi xam nga jébbaloo ci sëñ bi waaye jataay boobee ca la wax ne kii sëñ Mor Anta Sali jiital alqaadi ma jaxate kala de kooku dégg moom mbir gi ci moom Alaaji Ibrahima al Baghdadi mii itam mujj na ñëw ba jébbalu ci sëñ bi mi xam ne mooy yemoon ma ñooñu moom Baghdad la jógoon xam nga moo tax sëñ bi def bayit yooyu yu siiw yooyu teewlu ma njëlbeen li man zannani xayra xadimil Mustafa fa innani axdimuhu bi Mustafa bayit yooyu xam nga ba mu ñëwee di ko wax ne ko moom
day borom xam-xam bu ñëpp ràññee ñu di ko wax ne ko nit ku ñuul kii nga jébbalu ci la sëñ bi defee xasida googu. alqaadi ma jaxate gis nañ fa mu fi ni mujjee ak sëñ bi moo waxoon ne min nii li ahmada bamba taariki naasi xayral ilaahi fa amsa sajida naasi. loolu kon moo nañ cee wax yeneen yu baree bari waaye waxtu wi du ko mate. bi nga xamee ne sëñ Mamour Anta Sali jóge na fi Kajoor gépp daje nañ bëggoon koo teg fam nekkoon ci wetu Mamour Anta Sali waaye loolu sëriñ bi booba buur bi sax yónnee na ci moom muy Lat Joor ne ko dama la bëggoon a teg ci sama wet ni ma defoon ak sa waajur. sëñ bi ca la bind qasida qaalu li yarkan li abwaabi salaatili taxus jawaisa tugni kulla ma xiili fa qultu xasbiya rabbi waktafaytu bihi walastu raadiya gayra alilmi waddiili. maanaam man jege buur yi ak seen alali adduna yi day bëgguma ko gërëmuma ko te taxumaa jóg man yàlla doy na ma te doyloo naa ko te lu xam-xam ak diine awma ca soxla. sëñ Basiiru it ñett na ne jamono yam nekk idem demee Pire te sëñ Demba Fall ànd ak moom sëñ Mamour Anta Sali boobu ci dundam la ànd ak sëñ bu mag bi ak borom Daarul Muxti. sëñ bi booba daa génn dëkk ba sëñ moom mësta nangoo dëkk daanaka ci biir dëkk bi daa génn dëkk ba bu waxtu jàng jotee bu bëccëgee bu ñëw jàng sëñ Mor Anta Sali borom daaru boobu doon jàng ci sëriñ nee na boobu benn bëccëg lañ génn di dox romb mbooloo ñu leen di jëw ndax sëñ boobu daa muuru ba bët yi rek ngay gis ngir bañ a xool lu xarab. nee na biñ rombee mbooloo mi am ci mbooloo mi ku laaj ne fekk boobu mbokk ma nga fa ne ko yow kii mooy seen mbokk mi xel mi neexut may dégg mu ne ko waaw moom la de yi da tam reetaan keroog sëñ ba mu jëlee bind ba dellu ca garabam nga ca àll ga ca na taalif xasida bi ci tàmbalee qaalu safihun li sarfi anhumu basari wa ragbati an dawi al-isyaani fi al-bashari qaalu safihun li tafwidi ila maliki amri an al-kawni fi safwin wa fi kadari qaalu safihun li xubbi xaaliqi maliki wa lam akun lil baraya ashtaki darari qaalu safihun li kawni lam axaf ahadan wa ma rajawtu siwa arrahmani dil qadan qaalu safihun li qafwi nahja maljaina asayxi sidiya faxli alxayri walxabari fa qultu xallu sabili watruku adadi maa lii siwa taacati arrahmani min watari maa lii siwa llahi id mallaxdu gayyabani wa jaani almalakaani dëhra min wazari. xasida gu yéemu goo xam da leen di wax ne yéen de nee ngeen man sama xel neexut waaye li tax ngeen wax ko mooy li ngeen bëgg dama ko bëggut fi ngeen xool dama faa xoolu man yàlla képp mooy sama yitte te yéen xëy na yeneen yitte am ngeen ko. wax ne nag tàmbali nag maali nanga maali si waddaahi maali gadan xiina asrailu yaqbiduni muy dem xasida go am solo ta taw ya. kon kooku mooy Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu góor yàlla goo xam ne maanaam jamono mos sa xam jëmm ju mel noonu wet goo ko làmb rek gis mu fees del seytaane song na ko loo xam ni def naa ci jotaay boo xam ni ëpp na maanaam li ma ca waajal boobu ëpp na téeméeri xët ak nangam ci liggam ak seytaane yi képp nga xam ne seytaane moom dafa yor ay ngànnaayi boppam sëriñ biit yori ngànnaay seytaane ngànnaay yi mu xeexe sëriñ bi ngànnaay yu bare bare li léeg-léeg mu jaar ci ay nit xeex sëriñ bi loolu am na ca Mayomba koo xam ne ab sénégalais sax la ku fa sonal sëriñ bi koo xam ne sëriñ bi dafa wax ne kii moom seytaane suy taxaw la moom as-seytaanul mutajassimu fii suurati aadami
léeg-léeg mu jaar ci ay maanaam seytaane nu ne xeexee na ne sëriñ bi ci moom daana wax ne ba mu gisee sama liggéey bi jag gim jag ak sell gim sell la ne dinaa ko xajamal ni ma ko xajamale mooy kum gis meloo na mu war a mel mu ne la kay tuddoo kii xam nga loolu ngànnaay da ci ngànnaay seytaane waaye sunu ñoo xam ne ñun jàpp nañ suñu mbokk ma ñuy tudd ay wahabiya itam seytaane jaar na ci ñoom xeex sëñ bi ba tey ndax gis nañu bind ay téere di ci xajamal mbirum sëriñ bi ak di ci wax yoo xam ne dara amu ci gis nañ ko bind almutanabbiuuna fil islam ci misaal di wax ñiy woote yonent boole ci sëriñ bi te lam cee wax maanaam sëñ ba muy wax bokkut ak noonu bii nu xam fi Tuubaa gis nañ ku mel ne moo tax suñ borom xoom yi ci yoon yi tontu nañ leen ba tey Souleymane Badiane tontu na ko ci téere bu am solo tuddee ko alkawkabu durri fii naqdi mazaahib mi Ghalib ibni Ali ak ku ñu wax sunu mbokk Oustaz Moussa Dramé moom tontu na kenn ci ñoom dégg nga ku bind a tariqa al muridiya ardun wa naqdun fii daw il kitaab wa sunna lam cee wax dara wéru ci dara wéru ci ak keneen ak ñeneen ak ñeneen wahabi fañ feeñe muy Najd rasulullahi daa waxoon ne hunaaka yatluu qarnu sheytaan loolu mi ngi ci Buxaari ak Muslim mooy fa la seytaane di feeñee yàlla ci musal xaw ma nag ñoom lam déet waaye ñoom seytaane jaar na ci ñoom xeex seen xajamal nañu bari ba jamono jii day gis ñoo xam ni loolu la ñuy wax ci Sëñ Tuubaa te Sëñ Tuubaa kat mooy ki gën ci réew mi lim am lépp gis nga biñ ko naree génnewaat par ku bëgg ko yóbbu Madagascar te Cheikh Sidiya doon dox ci digganteem ak tubaab yi Cheikh Sidiya ne ko dama bëgg ñu indi la gànnaar ndax gànnaar ay jullit a fi ne te Madagascar daa sori da ko wax ne ko man de li ma bëgg mooy toog ci réew mi boo ko mënta am nag fu mu yóbbu rek baax na gànnaar ak Madagascar ñoo ci yem. gis nga ba mu demee tukkeem bu am solo ba ci géej ga juróom-ñaari at yooyee ba mu demee bay dellusi maanaam ij'al rujuu'i ila qawmi sa'aadatana wal takfina yawma jam'il xalqi niiraana daa ñaan delsi gi di texeeg waa réew bi maanaam jëmm joo xam ne tey nay wax lu bare bare am na réew yoo xam ne buñ ko amoon danañ ko boole ci ndonay seeni réew dëgg la nun murid yi moom nun danañ ko fonk te dara mënta teenu jàpp ko te duñ ko yemale lu yàlla bind itam waaye réew mi moom waroon nañ ko xoole beneen bët bañ ko def rek yëfi murid mbaa yëfi kajoor mbaa yëfi ay mbakke def ko jëmm joo xam ni yàlla nu ko baax mu am tariqa te tariqa mosunoo gis ku ko am ci gox yëpp te ñi ko am ci kaw suuf def leen wañ ci baaraam waaye mu bind loo xam ne ci kaw suuf mosunoo gis ku bind lu toll noonu ni ma koy waxee am na ku ma xam koo xam ni dajale na ci bayiti sëñ bi lu tolloog juróom benn fukki junni bayit ak nangam mooy diwaani Cheikh Abdou Lahad moo doon nga xam ne mooy lim gis moom ci ay maanaam way bukkut ak wesar yi ku bind 60 000 nangam bayit loolu ci kaw suuf xaw ma ko man te bind ci xam-xam yëpp boo ñëwoon tey ci xam-xami lislaam yi bind na ci fànn yëpp tawxiid bind na ci gën jaanewu téeméeri téere fiq lim ci bind kenn xamu nu toll suru sarxu mboolem dégg nga téere yu mag yi fi nekkoon ay muxtasar Cheikh Xalil ak risalatu du Abi Zayd nag yeneen ak yeneen bu dee ci tasawuf it mu liggéey ci liggéey boo xam ne kii man la bind ci lu kenn xamul bu dee xasida tudd yàlla yii nag nga xam ne mooy zikr kitaabati dikrun wa shukrun wa sadaat loolu moom lam ci bind ak leer ga ca ne ak tawfiix ji ci ne moom it yombatul nga gis ko feneen lim def rek ci ay tëgg yi ni julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kenn xamul lu mu doon mooy ki ko ëpp ci kaw suuf it ay tëgg yi ni julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kooku nag kon moom bu ko ñëpp ko koy yoxmal noonu noo ngi jàpp ko noo ngi noonu ko sëñ Moussa mu baax ma waxe woon ne moom maanaam cam soo ko xiyaas mu yees ko amoon naa misaal yu bare bari yu mu bëggoon a jox yoo xam ne loolu lii ma wax nii da ciy leere tàmbale ko ci diine ju leer ji nga xam ne moom la lu jàngal dégg nga ak diggam ak bëgg sunu borom tabaaraka wa taala diggam ak sunu borom
loolu ak géej la goo xam ni mënoon ci wax fii ba déwén ci waxtu yi te du jeex man diggam ak ubudiyya gi mu am ci suñu borom diggam ak bëgg gi mu bëgg suñu borom tabaraka wa taala nga xam ne moom daa feeñ rek seey ci bëgg yàlla subhanahu wa taala bu ñëwoon itam ci lu mel ne tawxiid diggam ak tawxiid nga xam ne wolof yi bari na léeb yuñ daa wax yoo xam ni da ko jubbanti xam nga wolof yi dañuy wax ne bu lëg lekkee aloom na ko gërëme cooy loolu ba mu ko déggee dafa wax ne cooy day yitteem du woon lëg lekk aloom moo tax lëg buy sant na sant yàlla bi nga xam ne moo waddal doomu aloom boobu xam nga loolu maanaam mu sew la ci tawxiid nit ñëw na fi moom ne ko kii de sama jaam la mu def ko xaal bu mag ne ko kii de maa moom noo bokk borom maanaam baatut sama jaam la xam nga war fi dañuy tooñante loolu sax musu ko nangu nit di wax ak moom ba ne ko yàlla rek ay buur mu ne ko yàlla kenn du ko rek te nga wax ne yàlla daal la fi nekk am na naaru gànnaar bu ko wax ne ko bi nag mi wut see ci gaal gi bi la nag mi wut see xam nga gaal gi moom ci moom wax na ne bi mu njëkkee dugg dañ ko dugal ci cabinet boo xam ni néeg bu baax la waaye ne suut ñu bind borom gaal gi ne ko ne leen buñ ko may jàmm ñu génn ko ci néeg boobu yóbbu ko fa bagage ya foofa nee na dama faa mel lépp néew ngir tumuranke ak nekk ci biir ay bagage ndax gaal gi da doon yóbbu ay nit ak ay bagage yu baree bari nag wi ci biir gaal gi la nekkoon nag wi daa rëcc wut ci ko neen ñoom ñëpp ñuy seetaan waaye nag bi mu ñëwee ba dëgmal ko naar bi nag da ko laaj ne ko foofu yow loo doon yëg mu ne ko la yow de xamoo man de xanaa xamoo ne jaam laa boo xam ne bu dara toqee ci sama xel lu ma yàlla rek ma al ko maanaam boobu xalatuma sax nag waa gi ñëw ak ñëwut ak yooyu moo tax suñu borom xaral ko baax xamoo baabul Cheikh Sidi nee na fii nafsihi yataawad xaariq al aadi man daa xar baax ci jëmmam moo tax suñu borom xaral ko baax tey boo ñëwoon ci ak jaamu yàlla masalal ni mu doon jaamu yàlla koo xam ne tey musula tiim ci dundam lu may benn yoon te mooy ba ñuy joxe aw tur sëñ Masamba Mbakke mu baax ma nga xam ne kim joxoon satala gi da ko raw mu wër ko wër ban waxtu wi nar a jeex gisu ko mu doog a tiim keroo la mujj maanaam dénkaan ak satala gi waxtu ne moo ko yoral boom musula tiim ci kaw suuf te jamono yi nga xam ndox yóbbut jëmm joo xam ne tey ci misaal musula am lalu tëdd musula nelaw guddi itam musula sax toog ci kaw dundam gépp sëñ Bassirou nee na ñëw na fi bërëb ñu koy lalal sax ab si jaada mu gaaw toog fi suuf ne man de jonjoog suuf si daa am neex it bu ma ci nekkal mooy suñ borom mi ko lal wal arda farashnaaha fa ni'mal maahiduuna loolu jëmm joo xam ne ci misaal maanaam yomb lislaam yi musu ko jëfandikoo fi ne mësta julli ci digg waxtu ci njëlbeenu waxtu bi dara julli mësta sax julli ñaari farata ci menn njàpp dañ ko mas a indil ay naanaaju wow mu ne man xanaa xamu leen du ma jëfandikoo ay seel du seeli diine du seeli aada de seeli diine de mooy menn njàpp nga julli ci ñaari farata fi mu ne bu ma saa julli tibis ñaar rakka yi ci teg baqara la ci tari ak ali imran loolu la sëñ bi si wax sëñ bi jëmm jooju dëkke nag koor nga xam ne daana am itam koor goo xam ne koor gu wisaal lay def daana toog weer te dara lu ñu togg du dugg ci gémmiñam te loolu géej ga firndeel na ko ndax bu ñu demee ci géej gi mësta nangoo jël liñ koy jox seenu lekk du ko lekk seenu naan du ko naan seen dëkk waaye du fa dëkk li ci ëpp bokk xanaa njëlbeen nga xam dañ ko dëkkal ci biir camp bi waaye moo daa defar mbaarum boppam ci seen wet nekk fa liñ koy jox ci li ñuy jox mboolem ñi ñu jàpp fukki dërëm ak ñaar yooyu musu ko jël nga xam ne koor maa yomba goog nga xam ne moo ko nekk li boobu nga xam ne moom ab xaal wax nañ ne moom la dajji di ci dog ba ni weer bi jeexee benn xaal léeg-léeg mu woor ba ngoon ci xobi garab yi ci ànd bi rek ci lay dagg ba dog koor ak wuy
moo tax Sëriñ Tuubaa moom jëmm la joo xam ni loolu Sëriñ Musaa wax cam soo ko xiyaas rek mu yees ko boo xooloon diggam ak jàkka masalan bi muy dem gànnaar Seexuna miñ ko booleen nee na li yeexal sunu yoon mooy suuf su mu gis mu talli day wax ne Seexuna fekk nee na sax benn yoon la kaf ak man ndax dane ma Seexuna de laa lay wax boo doon Seyxana moo wax la Seyxana mooy sama sëriñ Seexuna nag mooy nga nekk li tur wi mu ne ko yow de dëggalul sama sëriñ waaye kon ma ne la Seyxana waaye nag Seexuna laay wax nee na foofu rek la kaf ak man waaye neen saa ñu rombee suuf soo xam daa tàll damay wax ne Seyxuna xokka lillahi an yusjada lahu fi hada al makan ne bërëb bii de parce na fee sujjootal suñu borom nee na nekk fa nag di julli ba mujj Seexuna nee na dama wëri ci yeneen xur yoo xam ne maanaam suuf sa rafetut te tilliwut ngir nu mën a gaaw yoon moom lañ xam këram kees yi muy def Cheikh borom nafaxaat bi Abdallah Adawi nee na kër gi am na jamono yoo xam ne fukki jàkka ak ñaar nekk na ci biir kër kees gum dugg dana fa julli am na fa bërëb bu jullikaay te loola da ko daa def ngir yàlla rek bañ na ko ba këram yëpp sax jàkka la wajaal buyuti kullaha masajida daa wax ne ya ummu wajhi bayta rabbi al haram xaytu akunu daa safain wa ixtiraam fu mu ne rek jàkka la bu ñëwoon ci nag jëmm joo xam ne tey ñaan yii mënu fi bàyyee muy xasida yii lii nga xam ne gaañoo ngi koy jàng waaye ñu bari ñoo ngi mën a yem xamuñu dayob lii ñu tiim moom sëñ bi maanaam ñaan ji ki ko ñaan daa dañ kumpa ci suñu borom xam yàlla xam fiñ koy jaar xam ni ñuy waxee ak moom waaye di jëmm joo xam ne maanaam dundam gépp musula tàllal loxo ku may yàlla lu mat a bàyyi xel fa mu gën a sonne ca biir tukki ba dajale lañ ko fa alal ju bari ñëw teg ko ci loxoom mu sànni ko wax ne yadi li mughnin karimin naafiin samadin laa li darahima taati min suletin moom dana wax ne tàllal loxo keneen ku may suñ borom loolu ak réer la ak réeral la itam kan koy tàllal maddu yadi li xayri dil jalali indi min addalali wal idlali kon ma daanele ci jërëjëf ma daanele ci maanaam misaal rek wax ji daa tasaaroo mu sëñ bi waaye maanaam ma daanele ci misaal ci tey xasidaam yi nga xam ne tey fànn yu bari mi ngi ci istigfaar mi ngi ci jërëjëf istigfaar mi ngi ci salaatu ala nabi yoo xam ni nag salaatu moom mustamel ne moom ci kaw suuf xam nga am na salaatu yoo xam ni genn boo ko ci waxee mi ngi mel ne def nga salaatu téeméeri junni yoon sëñ bi nag salaatum yii moom mënuñu ko xayma ci ab lim naa koy misaal ci sunu baydu leer wi ci nuur daarin mooy salli salaatan tamla'u samaa wal arda yaa man qaada lii damaa maa salaamin yartaqi lil arshi wa yamla'u l kursiya yaa dal farshi ak xam nga salaatu googu bayiwul dara ci kaw bi xam nga tamla'u samaa wal arda yaa man qaada lii damaa maa salaamin yartaqi lil arshi wa yamla'u l kursiya yaa dal farshi wa yudxilaani l bisra fi qalbi nabi moo tax déyaale itam fi ne xasida yi bari na ci yoo xam déyaale la sëñ Mor Xari Sill wax na ne bokkoon ci ñi jege sëñ bi ca kër ga ca njaboot ga ca njëreem wax na ne gis na sëñ bi julli gee toog tàllal ay loxoom sol lu weex tàll nee na ba fajar jugut ax na xasida yu bari foofee la ko defee boo ñëwoon tey ci istigfaar xeeti wax yi nu ogodi yoo xam ne yu kawe la Matlabul Fawzayni noonu yëpp mënoon nañ cee joxe misaal waaye maanaam da koy gën a guddal boo ñëwoon ci digg mu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da nga jàpp ne moom loolu rek moo doon ak dundam Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy ki ko gën a sopp ci kaw suuf
waaye mooy ki gën a dëppoog sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci kaw suuf laysat liya al-yawma xaajaatun uammiluha si waqti faika xafwal qalbi wal badani ndax yitte moo doon xam la wér ci yonent ba mu di ko jëfandikoo ba tax lépp lu muy def rek loolu xamal ne mooy sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ko ak nga ñàkk ko xam nga xam fam tege ak nga ñàkk ko xam boo ñëwoon ci diggam ak gàmmo itam gàmmo moom ca assasine la ko tàmbalee màggal mooy ay 1882 yooyu ahyaytu mawlida nabi min asasi boobee la jaayante ci gàmm gu ñëw dana ko defal xasida ak ay xasida sax rek léeg-léeg yow mawlidi gis ngeen ko mu bari lool ñaareel ba itam bu gàmm masaa ñëw dana wax ne yaa xayra shahrin jaa bi xayri mursali adhabta qataan maradi wa kasali dootu tayel dootu genn gu wéradi dootu ko yëgati ci yaramam ngir ne gàmm ñëw na bisu weeru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëw na ndax weeroo képp nee na moo mën a jeqi sama bànneexub xol saadati adharaha rabiu al awalu alladi huwa rabiu bu ñëwoon ci diggam ak téeréb yàlla bii di alquran al karim mooy ki ko liggéeyan ci anam goo xam ni bii su gisati ku mel noonu ci alquran defoon ko soppe boppam yaa kitaabal karimi anta habibi wa xalili wa qablu kunta tabibi kitaabu rabbi lii xalilun wa habib di xaritam di soppe moom lañ xam mu am li ñuy wax daaray kaamil ci moom lañ ko njëkk a gisee mooy bërëb boo xam ni dafay dajale mbooloo ñu mokkal alxuraan di bind alxuraan ak di jàng alxuraan bis bu set ñu wàcce ci bëccëg bi ñeenti kaamil guddig ajjuma ñu wàcce juróom-ñaari kaamil mu tolloog limub julli yi limub maanaam waxtu julli yi ci ayu bis gi nga xam ne julli gune akub kaamil te daaray kaamil yooyu ca jamonoom la ko taxawaloon ba fi mu ne nii Tuubaa boo fa demee ma ngay wëy ak Daaru Muxti ak njaareem ak bërëb yi murid yu mag yëpp te ña fa ne sëñ bee leen di yoral seen lépp seen yitte jëpp mooy jàng alxuraan wàcce ko ak bind ko moom lañ gis muy jëmm joo xam ne musta nangu nit di wecc ko ab kaamil mu bàyyee la ak moom te kaamil loo ko jaayee mu jënd ko fi ne sëñ Mat Lamin nee na bis wecc ko na te boobu xam nga mool yi demewutoon nii bis wecc ko na juróom-ñetti téeméeri kaamil ci benn jaaykat ndax ku ko indil kaamil rek mu jënd ko am naaru gànnaar boo xam ne sax dafa ne man mooy Cheikh Ahmad Mahmoud Yuld Seyd Xasan yi nee na man dootuma wutati métier li fekk sëñ Tuubaa ngi fii di def lii muy def ci kaamil dootuma wutati métier mooy damay bindu kaamil ñëw jaay ko li ma ci jox bu naree jeex ma gaaw bi daat beneen ma in ubali ida ma dalla du maali anni bi ujrati xattil mushafil gaali ma daama gawtul wara xayyan yubajjiruhu xaqan wa yabduru fiihi gaaliyal maali te mu jiga mu ne ko nag yow moom wuute nga ak nit ñi wax dëgg yàlla ndax nit ñi dañuy jaay kaamil bi ngir am alali adduna yow nag da ngay jaay adduna ngir am kaamil bi ma anta wannaasu id tas'a wa tajhadu fi nayli almaali wa hum yas'awna lil xaali id hum yabiixuunahu xubban li aajilihi wa anta tabtaacuhu li xubbi kadwaali ma daaka illa li wajhi llahi jalla li kay turaa gadan anta raabixu lgaali ne kon am koomam boo ñëwoon ci digganteeg xadis yu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xam nga Sëñ Tuubaa mooy ki ëpp lu mokkal xëy na téere xadis yëpp da ko mokkaloon Muxtasar Cheikh Xadim xëy na ñuy jàng xam-xam bi dañ ko xam moo tax Cheikh Xadim boobu da ko mokkaloon téere yi njàng yëpp da ko mas di mokkal ba ci téere yi lu mel ne Ihmira ak téere yooyu noonu xadis yu Yonent bi nag suñ Basiru wax ne moom mën nañ ne moo doon ndabam moom waaye dana wax ne kalaamuhu la abtaxi bihi badal ginnaaw waxi Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam moo tax du ma ko jëndee dara moom it defoon ko bu xaritam ahadith an-nabi anta xalili wa habibi wa jibtali bi sadadi boo ñëwoon ci diggam ak xeetu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni mu leen fonkee ni mu leen daa terale ni mu leen daa dimbale ni mu leen daa ñaanale daanaka xasida goo jàng yow yaa ngi ñaanal xeetu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xut ummatal Mustafa amma yajuru lahum siwa al ibadat واعصمهم من الشرر واصرف لغيرهم الشيطان في أبد ولتكفهم كل من يسطو من البشر حفيظ سل أمة خير مرسل عن الذين كفروا بالرسل xasida goo jàng rek yaa ngi ñaanal xeetu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam boo ñëwoon ci tey njabootu boppam gi moom lañ gis muy jëmm joo xam ne
ni mu mel ci yonent bi àgg na ci njabootam gépp rasulullahi leen tudde sallallahu alayhi wa sallam loolu murid yi ñu jàppee ay daanukat fi ne àgguñ foofu ñoom njëkk am ñëpp Muhammad képp la leen daa tuddee Muhammad al Yadali Muhammad al Mustafa Muhammad al Fadil Muhammad al Amin Muhammad al Jamil Muhammad al Bashir Muhammad al Muxtaar am na ci mu mag ak mu ndaw Ahmad am na ci mu ndaw ak mu mag ak Muhammad al Murtada mi nga xam ne moo ci mujj nga xam ne moom bisu gàmmu la feeñ te bi mu feeñee loxoom bii dañ cee bind Muhammad ju leer naññi joo xam ni ñu bari gis nañ ko ñi ci des nag as-saalixu xam nga Sayyidina Muhammad la sallallahu alayhi wa sallam as-saalixu alladi yukabbiru al-amal yéen ñëpp si Sayyidina Muhammad ñeneen ñi nag mën na ci yàlla leen delloo mooy abdu yi abadilay Abdul Ahad Abdul Quddus Abdul Qadir muy dem bu dee soxna yi noonu soxna yi génnuñu njaboot yooyu am na ñetti Fatima am ñetti Aïcha am ñaari Khadija am ñaari Maymuna ak ñaari Amina ak benn Ummu Kalsum magi murid yi itam ñoom ñëpp seenu njaboot ay Muhammad lañ tudd xoolal ñëpp rek ku ci ne sab taaw ndax moo leen daa joxi tur te boo ko laajee wax ne tuddee ko Muhammad maam Cheikh Fall bu baax moo xam ne sëñ Modou Moustapha Fall mooy ab taaw boo demee Daaru Muxti sëñ borom Daaru Muxti sëñ Modou Awa Balla dégg nga ak sëñ Mouhamadul Habib ak ñu bëree bëri am na ko ca nga dem Daaru Salaam noonu sëñ Mouhamadul Mamoun muy dem rek boo ñëwoon tey ci dëkk yi mu sanc moom la njëkk a xam këram yëpp dëkkam yëpp mu delloo ko ci yàlla xam nga Mbakke yi séeri dëkk Mbakke Kajoor lañ daa wax mooy Mbakke Gaje Kajoor ak Mbakke Xewara Mbakke Sañanka Mbakke Dim fii ci réew mi kër yi dëkk yi xam nga du ci bari dañ ko askan borom dëkk bi kër diw la ñuy wax Ndakaaru ngay wax kër Muso kër Sibuxutaan kër Aane yooyu ngay dégg ba ci ay bokk Mbakke yi di ay nit diine waaye ñoom xamuñu woon dëkk yi mu saj boo demoon gànnaar gi misa ay buut limite ngay gis ak dégg nga tigmati nag yu demee moom nag lañ gis dëkk ba mu njëkk a sant ci Daaru Salaam la ko tuddee ak Daarul Quddus Daarul Mu'ti Daarul Alim al Xabir Daarul Mannaan Daarul Rahman Daarul Karim Daarul Qadim Daarul Gafuur yooyu mooy ay dëkkam sëñ maanaam yaakaar naa yi xëy na mën naa bañ am solo ci ñenn yi waaye yu am solo gi nii sëñ bi te maa nga xam ne maa ci nga xamee sëñ Tuubaa maanaam ku ma jëmm ju toof yi xëy ngi noonu laa lay wax buñ duggoon ci xam-xam ak yi mu bind ak xeeti fànn yeeg ak xasida yeeg ak yooyu ba tey day gën a gudd ak daara yi mu taxawal ak itam maanaam diggam ak zikr ina gaa ñi bëggoon nañ ñu taxaw ci xasida yi ak diggantam ak ni mu boolee jullit ñi loolu lépp xam naa du fi xaj waaye daal yàlla na ko yàlla fayal ak war ma jëm amoon moom ci woom diggam ak mag ña nga xam ne ñoo ko jiitu woon nga xam ne kum ci tudd rek faw mu ne cheikhuna nassa biha sayiduna saarani wa qaala cheikhuna al imamul jiili wa qaala cheikhuna al raddi tijaani li cheikhina al kunti ak ñeneen maa ngi wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu